bon mu nekk la gën a fas yégle kaay ya waaw taxaw seetlu lenn la te gis nañ Madior Ismaïla Ismaïla Madior ko xaw ma ministre de la justice la xaw ma ab fantôme bu ñu teg la xaw ma daal nu mu fa demee daal mais daal ministre de la justice boo xam ne dañ koy manipuler rek ah ñoom ñëpp seen intérêt personnel moo tax il faut ñu jéem a valider troisième candidature Macky Sall mais le peuple Sénégal moom d'accord ci waaw année 2023 bii il faut que Sénégal yi taxaw bu baax bu Sénégal yi nooyee rek nañ ñu xañ ñu war a manifester dinañ leen tere manifester ñu war a xeex dina leen tere xeex rien que pour troisième mandat bi jàll kon nag il faut que Sénégal yi xal seen tànk tubéy bu baax a baax taxaw jàkkaarloo suñu régime bii fi nekk waaw parce que ñii nii ma gis ñii pare nañ lépp pour seen troisième mandat bi te boobaa nag conséquences yi ñoo koy dund ñun Sénégalais yi lépp yokk na dégg nañ ko ci revue de presse bi waaw sukkar bi ñu waxoon dañ ko wàññi sukkar dafa gën a yokk parce que léegi fii gën a libre sukkar bi sax xama 175 la daan jar léegi nag 200 lay jar parce que gars yi dañ koy xaaj buñ ko xaajee ñaari xaaj benn bu nekk ñu jaay ko 100 francs boo ñëwee ci gën a libre sukkar dañ naan la amul sa par 100 francs moo am léegi gën a libre sukkar bi 200 francs la ñuy dikkee kon nag loolu lépp ñuy wax ba pare nag carburant bi yokku na loolu léegi day gën a métti ñu naan consommer local ñoo xam ne liggéeyuñ fi dara lu ñu xam ne mën nañ ko réaliser ñu ñoo xool ni nañ ko consommer fii